Assemblée nationale bi man leen toftal ci ma topp ci président de commission loi bi Jéema Njaay ba sànc yi nag bokk na ci lépp loo xamante ni tey mbir la moo xamante ne ay proposition de loi la ay proposition de loi yi war a ñëw Assemblée nationale nam fa doon ñëwee bu njëkk mu buute ak ñi nga xam ñoom tuñ ñëwee ku ne xam ne tamit assemblée bi jàlloon mooy ki nga xam moo yoroon pour commission de loi bi yaakaar naa ne dina fa ay duma juróomi balaa ñu kiiraay ay député yaakaar naa ne bii ñëw ni loolu dafa am malgré que ñi ngi séentu benn boo xamante ni mi ngi ci yoon bi muy dindi malaam kiiraay bu Ousmane Sonko bi mais loolu lépp li ñuy wax rek mooy état moo nekk si ginnaaw xam naa ne du ñàkk ñu jëkk fan yi semaine bi ñëw wala 2 semaines insha Allah mais li am solo rek mooy yàlla dogal na man lan toftal ci président bi ma nekk vice président commission de loi sama première passe bi njëkk a tabax mooy li nga xamante ne mooy droit ak loi yi nga xam moom la ñu war ko ñu respecté ko loolu insha Allah dinaa si combattre dinaa si xeex ba nga xamante ni loi bi dana am gëdd am doole bokk ko ki nga xamante ne mooy madame Jéema Njaay ba te jigéen la yaakaar naa ñun ñaar bu nekkee foofu noonu mën nañu liggéey loo xamante Sénégal dañ si mën a am na beneen point boo xam ne bëgg naa ngi ñëw si balaa ñoo jeexal mu di Khalifa Sall gis nañ taxawaay bi ngeen ci amoon tey génn na ndax jot ngeen gisee wala waxtaan. waaw xam nga taxawaayu Khalifa Sall moom ñun li si doon taxaw dama ko taxaw en tant que républicain en tant que peuple en tant que citoyen boo xamante gis na ni Khalifa duñ ko néew a doole mais Khalifa delloowut naar bi xolam moom na yàpp naa ne fekkee député yëpp dañoo manqué ñun amul député Assemblée nationale moo fa député ñun ñoo fa nekk député liberté et démocratie président Abdoulaye Wade mooy suñu ak président Pape Diop ku ne xam na ne moom bi ñuy condamné Karim Wade dafa waxoon ni na suuf def liggéeyam bi ñu koy condamné président Abdoulaye Wade na ngeen jóg jàppale ko ngir seetawaay la waxoon ni ñu ko teg méngoowut ak yoon mais seet na ni bu mu génnee ni mu waroon a delloo njukkal première mooy dafa waroon ñëw suñu groupe delloo nu njukkal dem seeti président Abdoulaye Wade seeti président Pape Diop te loolu lépp defu ko kon jàpp naa ne rek lépp loo xamante ni xëy na combat la woon boo xam ne ñu koy def defuñu ko en tant que jëmi Khalifa mais duñ ko def en tant que koo xamante ni mais non ndax doxalin bi mu doxalee baaxul ndax Abdoulaye Wade waru fi nekk mu jóge fii nii ñëw génn kaso ba jóge fii dem France si li ma dégg seetiwul président Abdoulaye Wade kooku lu ñaaw la même député yi nga xam ñoo ko doon xeexal sax commission ad hoc bi ba si ma immunité parlementaire am ba ci même fi may wax ak yow ne recours yi dugaloon maanaam conseil constitutionnel yooyu yëpp ñu koy def ko pour que Khalifa mais yaakaar naa li ñu doon xeex tey jëru ki ñu ko doon xeexal jëru ko. jërëjëf merci beaucoup au député Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly. On observe une courte page publicitaire et juste après l'essentiel de l'info du jour avec Chérif Diop.